sambiwa. Yandai alimumu isi ya. Sabai siki jiri mi chimbi sa khangalamba gita mamori ta mamori mamori medunda mai sama dela chamban mi bakon damel moy mamam bay wayal Do mingi sargal yaayam Wow am ya ju bax ni li def musa nge Do mingi sargal yaayam Wow sargal yaayam am ya ju bax ni lay mel musa nge Yaay do mingi sargal yaayam Do mingi sargal yaayam am ya ju bax ni li def musa nge Do mingi sargal yaayam Wow, don't make it circle, yeah, yeah. Oh, am yai jubak ni lil Musa ge. Mamu dembag la ci ci lu fi ma guro barbe hinde sama Borom mi ci ñaari ñaare lay mo sa Nay ali may seyay ah ak bax yaay ya ñu gi ya yo way mamu du fay la ñu woy bayam ayu musa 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 yu de sama wa bay saya jël jur def ci yow niko de ko téral bay wayal waye mama li sikki sa bay moy nga nalan sikki jëri mi ci may sa xaya nga la bay biti mo moni taw mo moni ba dem mo dem na may ya ka da sa mo waji li ni jëppi tam gërm ya nga ci yow sey dafa liggé sa gër bay nda kay sa ma dam yaay ma lay bégé Yow kul Musa ni khulina wa wallahi ni ken bañuko sabna ma ni sabna la ñe wa wallahi ni ken bañuko Yow Musa ni khulina wa wallahi ni ken bañuko sabna Khalidar Rahman billahi ken bañuko sabna Khalid ngeet wa wa Do mingi sargal yaayam am ya ju bax ni lay def musa nge e musa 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 ni len musa ma ali sik moy sa bay ni ali mo moy sa ay e musa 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 ni len musa am nga mam tun nan koro sik jeri nga ci mbey mola e musa ti musa musa ni len musa mbagi ci yow mo mola yagi ci yow dal mola musa ti musa musa melen musa hey kita rebo da spin kita ras spin kholal kholal sal sal ko sa yes yes sama waje yow li ñi jappé tammi kër ya ngi ci yow dama la bëgg lool musa may fonku na la bëgg na lool li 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 Musambi
ganday ali mumuy siya yo mama le siki sa bayi siki jiri mi ci mi sa khangalamba gita mamori ta mamori mamori medunda mai sama la chamba ni bakon damel moy mama mbay wayal do mangi sargal yaayam am ya ju bax ni li de musange do mangi sargal yaayam waaw sargal yaayam mangi sargal yaayam sargal yaayam am ya ju bax ni lay mel musange yaay do mangi sargal yaayam am ya ju bax ni li de musange do mangi sargal yaayam sargal yaayam waaw do mangi sargal yaayam sargal yaayam ko am yaay ju bax ni li de musange Mamu dimbag la timi ci lufi ma guro barbe hinde sama Boro mami ci ñaari ñaari lay bo sa Nay ali may sayay ah akha bax yaay ya ñu gi yaay waye mamu du fay la ñi woy bayam ayu musa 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 yede sama sabay sa yay ji la jur def ci yow ni ko de ko teral bay wayal waye mama li sik yi sa bay moy ganalan sik jeri mi sim bay sax ya ngara bay biti mo moni kaw mo moni ba dem mo dem na may ya ka ka sa mo waji li ni je bi dem ngir mi ngi ci yow sey dafa ligi sa geur bay nda ke sa ma dam yaay balay bege Yukul Musa ni khulina wa wallahi ni ken bañuko sabna ma ni sabna ndanye wa wallahi ni ken bañuko yu Musa ni khulina wa wallahi ni ken bañuko sabna khalidarur rahman billahi ken bañuko sabna khalid ngeed wa wa Do mangi sargal yaayam am yaay ju bax ni lay def musa nge e musa ni le musa mali sik moy sa bayi ni ali mo musa Put
sama nambah nge la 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 Fatima, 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 Fat
Sayyidina Muhammad ki simbul na fi ay fan bay fi ay materielam ba mu tawte fi ba yak fi barke serigne bamba taxul mu bay ñu te ba legi mu ngeek ñun di dem yow lo dundal rek amal fu lay dundu barke sayyidina wa man dama ko yeb mais lepp Moussa la ndax mom moko yaatal li ngeen di def ni ak li ñi def ben lepp culture la rek wax deug neex yalla deugal lolu Moussa neena da ko woné ko dama bëgg nga defal ma programme mu ne ko lajuma la dara jour yi ci def yépp doxal boy yi 10000 ñu ñew xam ngeen simbu ko xam simbu xamné simbu programme la bo xamantene ni hélas mi yag na simbu yag na simbu solo la gay def ñew Moussa ne ma nga na simbu sa ne da nga na simbu dekk ñu na na simbu wa mo ngi non yow yalla ma sa jamm yag bak serina ma man nga wax ci kanamu nit ñi dootuma la saga paré na ci wa tatu len ko baaxa baax saga yi mom jeexna 2023 bi man bayina ci ba ci la bay wa bayina 2023 te dootuma la saga mais dina la vocal 35 minutes lolu mom sidi fini wa ko sonu guñu sonu da jël nañ ba am 4,492,000 dem États-Unis setit docteur bo xamanteni Isaac Newton la tuddu philosophe la pour mu ñew waxtaan ak Sidi pour Sidi retrouver may waram ndax son nañ ci mbeuk yi docteur bi ñew def na 4 ans ci nek mo Sidi pour waxtaan ak Sidi ak dañ leen koy yor do ñu Sidi rek dañ leen koy yor Sidi bu mu gene ni bayina bañ e mais legui ku ko wax e dang koy jox juro gaay nangu Sidi
ñu ni nañu nañ ko défara ay jang parce que ay jang la bëgg gaay organiser ay jang sidi ni mom jang ku nekk 20000 lay tek mais mom 500 lay tek ndax néna idée bi quoi idée bi idée waxna dëgg idée kenn mënu ko fay Moussa da ngeen ko mëna fay idée bi mu def fi gaay nangul lolu tek ku nekk 20000 ba jangay déssé 2 jours ñetti nit wax sidi é muy fuk ak juroom sidi muy gi 16 ñew xol koñ bi fu gëna yaat mu tek fa 16 am yaaka na jangay fi la mère dañuy rom bo wara dem marché rek sidi jog non non pour jaar sama kanama ci jang jangay dama régul da dess na 2 jours sidi jangay jot ñu wara pass ñew 6 heures du matin ñew nuyu ko sidi safa té koñ bi fi dafa xawatil gopp nañ ko défé bo jadé ni rek fi di djok non non fi lañ ko défé jangé barki dem ba légui fi la gaay bëgg jamm daw ciow ñew def jangé fofu gaay wara raaré la sési niko sidi pour ça c'est sédi brandolé ko ndax dañuy raaté sidi rek sidi djok non non ma fi djéb ñu jéré ngeen djëf Allah Allah yes kenn lay wax kenn la laaj waxé fi moy yaay alima fay di yaay ci mom mune dama koy sargal tay
Wadar Rahman dikasago Wadar Rahman warte gis ni Musa bari bagas wonane ne limuy bari ay bagas bari bagas Dar Rahman luko ñorna fure mënon na fa ne mune dedet je vais revenir chez moi pour montrer à ma population que je suis un fier fils quoi mo fierté Dar Rahman mo waral tay mune li dama koy organiser fi ci Dar Rahman man de ma part personnelle je suis là parce que Moussa Bari Bagas est un ami à moi Moussa Bari Bagas suma xarit la Moussa Bari Bagas ku nek na ko xamne vraiment war nañu ko delo jukal à travers li nga xamne mu ngi ci ben bar yawit ma lay beggé bu baakha baax fuma gis Moussa Bari Bagas ma ngi lay gis ci wétam mbay nonu ngén né fulé des fois on se retrouve à Dakar Yeah.
Parmi les maires, il y a toujours un maire et il faut oser et oser pour le dire. Et là où j'en suis à ce moment précis, je le dis parce que j'ose le dire. Fille de Diang, fille de Taré, ouais, fille de Taré, les Sandaï, fille de Taré, les Kinga Ramemoy, Kinga Ramemoy, c'est Wadi Bouko. Tatou l'aime, Kinga Ramemoy, Moussa Mbaye, DJ, t'es là, mais tu souffres, tu rambles, donc tu es là, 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 tu es mu di dekk bi nga xamne neena la man mi wax ak yow tay luma jappon dama koy baye ndax parce que ko waral fi la jeulay micro fi la doon waxe fi la ma aduna xame fi lay deme ci senegal fu nek a travers li nga xamne moy micro bi so ayé damay ñew tumala ko neub suma fi paré legui damay dem Moussa Mbaye moma jëk jox micro may way ndeysane wallahi azim deug la te mo motax may way wallahi billahi wallahi suma ko Moussa Fati Maria Zamla dama bëgg nga xam sal dañu dogo commencé mor Moussa dama bëgg nga nan dox tok xaar ma ci kanam da ngay ñëwaat ndeysan yaay moy lo wax ne ko dugu fi da ali ma fay da ya noy xaar ndeysan o gudde do tax nga waro me mo do mi gar mi nga Avancer rek wa sa wonay jet da ngay jet rek premier keur rek nga da dug wala
porte bu am porte boulet bi boulet bi bu am porte bu boulet bi baxna barki ba fess nga yegg nga dug rek di ñegi ci dik at bi mak sama xol di baxna tik na wa o dere sere atik na fatik na tik na fa ro nga tik na wa o dere sere atik na fatik na tik na fa bere wala ya du man nek woy sama nday
nek buntu ju fay sa yayi ba mu toge ba tay juju nday alima fay sa yayi ba mu toge ba tay juju asusenay sa yayi tibarakallah ba mu toge ba tay juju mashallah way nday sam njay sama yayi ak bor sa baye kuro bay ñoy sa yayi mashallah te ba ñu toge ba tay juju ak kinde fal sama yayi tibarakallah mashallah
jërëmi ci mbéy yal na rap ak jamm comme que artiste yi dañoo bari tubarikala ñu ngal ñi la wu ci ñepp dañoo wara def jërëmi ci mbéy yal na nga yéggalé ak sa sago sama mag jaangi ñoon du sogo yéek ci papa sék jërëmi ci mbéy bëgg mboku di lijeenti mboku di dox ci mboku lu rafet doole ñepp yal na sa jamm yag wa fanta lat sen ma signé antondo jëre demba lambay yow bo woré da nga wara way bo woré da nga wara way bam bi la ni woy sa yaay buy dama
di balu côté bu nek dan na ba jaxa sox sunu ndox fos diñu jox xet gu bono bono bon jagoro yu bono bono bon ñu wax sunu njabot tawat buñ mënta jambat benn yoon da amuñu sax poste de santé sunu xel dara ko mono suñu tudd ba yandor ndax satché nek ci dëkk bi suñu njabot diko jankonté chaque jour monsieur le ministre ñun liñu sonal do ay yo monsieur le ministre ñun liñu sonal do tondo monsieur le ministre ñun liñu sonal do ay lo musiker ay waga ñu sonal ak ndox mi nga xamne ci ni ne xamuñu nuñ koy def ndax say buy taw ñu ngi xoss ak nga tra yeey yeey xaxa amatu ñu ko sunu ñang yakuna te xalatu ñu fen te gis nañ ni legui de wol wax tok man be wax na deug tokal lay seran tokal wax na deug tok ci kanam ni am ben xel legui day di lay deug dag wacc bi ma ngi ñoy répéter do xali ma ñam parigen parigen xale rek bu lañ xamti de Thank you.
Sousal. Kay say sel ma. Ah? Kay say sel ma. Sousa, je te pose une question. Sousa, man dama la jox copar ngir nga inscrire jangi wala dama la jox khalis bi ngir nga inscrire école de danse. Papa dang ma ka jox pour ma dem inscrire école. Ma dem inscrire ko jox salle de danse. Sousa, samay copar mo nga investir ci danse. Papa dama ko bëgg rek bak seigne bak Sousal, je te pose une question. Sousal, ñun banna ya lañ bok. Suñu fami kora la ñu xam. Becc mi nday nday banna ya moko indi ci kër gi te bu mu décodé code bi ci lañ ko ñak. Sousal, kër gi dañ fay gis papa nday ciop. Dedet. Papa nday ciu. Dedet. Ma di badjal. Dedet. Gisoo ci kenn. Kenn. Nga am rewonde ak ñak fayda gu toll ni ne yow da ngay fecc sama bi kër. Papa dama ko bëgg rek. Sousal xam nga ne ma la gëna rew. Xam nga lolu ma la gëna rew ke ma la ëpp doone Sousal papa billahi dama OK Sousal man j'accepte ton offre ah je te le jure ouais papa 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 dire non non sérieusement parle nangul na la ko té dina la jappalé inshallah ouais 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 jëri jëri ouais Sousal delol nday sama yah dafa melni macaroni bi waxat Sousal man je te pose une question Sousal à partir d'aujourd'hui man may nek sa manager bien bel et bien non si nanguko may signer say contrat di photo wak say fans non je te le jure ma koy def vraiment mais nak à partir d'aujourd'hui aussi tay ngay tambali répétition yi man may doon sa maître engin di la répéter ci kaw chien sal nga jogé sal nga delu ci wax Sousa on va démarrer aujourd'hui concentration d'abord Sousa concentration regard naturel tendresse joie amour très bien Sousal becc mi suma ne avomar ne pré suma ne parti rek Sousal man ami mbacke ci am lay lijeenti sama keur wala eumadi badjar monte avomar pré parti moy départ ou becc mi xam nga jang mu ñëk ba ak jang mi bokul te peñum la ak jamono yi abcd la Sousal concentration regard naturel amour joie tendresse rama tigin kin kin rama tigin kin kin jagi ni kitas kin kin jag ça m'a fi adoré je l'aime beaucoup tatchul len moko kin kita kin kita kin rama tigin kin kin rama tigin kin kin jagi ni kitas kin kin jag Sousal li dama koy sabouré doga dana kin kita Cegin, ramacegin, kin kin, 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 tachulan khalabi wai, tachulan kore rapete, ramacegin, kin kin, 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 ramacegin, kin kin
sol. Reviens sur terre. Du départ au fait, tu mets la répétition et pédagogie. Sous-sol. Lala. Papa, t'as la chienne, monsieur. Non, fille, le fait chienne, ma confine, d'un petit poids à l'arrière. Sous-sol. On va démarrer encore. Ramatigin, gin, gin. Ramatigin, gin, gin. T'as tué le corps du fait. T'as tué le sous-sol. Ramatigin, gin, gin. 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 Voilà, merci. On t'a tué le coup, Barba, on t'a tué le coup. T'as tué le coup. Manala, tu n'as pas pour qui? C'est là. Merde, merde, merde. Mané, mané, tu n'as pas pour qui? Tu n'as pas pour qui? Merde, merde. Ouais, yo. Tarkala, mané, mané. Mané, tu n'as pas pour qui? Tu n'as pas pour qui? Merde. Mané, mané. Lan moy sa problème yow ya wara té ya wara dëgg man mënu mo joggé ci mbéd ñeu sa kër fi di la wax sama soxla ya ngoy dé as ndaw la dajé mu nan ma ginaaru 2022 la ko lék katch na day xet ginaar nan nga koy toggé 2022 diko lék 2023 xana ay sax la lék ah dima gëna bét ci wax ci xam nga lan dafa wo ay séré wona wona ñi ñi wona lé ah non déggo ko ci yoon non non bëgg la fël lool donc mo néw ci xélam nak loolu mënu mako comprendre li yaay li tax nga le ko merde ci té bra pour ki go nga wax nak mo yëre sama xol la jéx sama xol la jéx ginaaru 2022 nan la ngay léggé c'est là yow xam nga sa problème lal sey c'est là sa problème moy do diagnostiquer problème diagnostic nga am c'est là ginaaru 2022 mën nañ ko lék 2023 c'est parfaitement raison ndax bu fekke le 31 décembre à 21h la ko togu mën la ko lek 0h yow nak problème calcul nga am yow sa raisonnement mo baxul boy bi bama la koy wax dafa diagnostic problème diagnostic nga am ba do ko xam ndax yow dom ram nga mën ko xam c'est impossible c'est là tu peux disposer xumala damay bañ gis nga numéro 4 bi boko amul bi yon dama lay ray saga bi gëna bon ci saga yi moy numéro 4 bi moma yaxal xamulo eh fa ki indi ci la xamulo ado mo ngi fi jogo ku ko fi ado mo mu ngi fi joge ku fi dama lay expliquer rek man mom mala gëna rew ok ba man nga dem amna way yu beul yi di way bo may tuddi ala ko way dama ok ma ngi jéggu yow naka lañuy toggé ginaar 2022 2023 à 20h ñu koy lek imbécile bi nan mu jaral la nga def parcours bu sori bi yépp yow public bi mere na la de li rafete ñu ko won de chatatatatat balen ma dialogue bi di won lolu dafa joom dolo ma dimbal ci jalal ko ci dialogue bi di won lolu da joom Rijal ah Rijal yow dama lay laaj ndax man sama yi da nga xamul ne ci sama yaram la bokk won sa tu tour bi fi le comme ma marque di Rijal ah lan la c'est
si sen bi kan moko dag si sen bi ban sen ki RTL9 kan moko dag RTL9 mon mané waji mu changé ko mako ne mu changé ko indil ma canal info ndax information lay bëgg déglu ay papa na pourquoi mu ngay dëkk ma ci len dal ma film ma ra ko dem nak dag dag yow si ngay sétal lan film yi fi nga ci RTL9 walegi yow RTL9 yeen façon film nga fi fubale ki papa Moussa la kilifa la xolal li ngay wax ay kilifa ñofi tok wa ba amna lo ki pi pi lo ki bu bu bo dimbali ma ngir yalla ñi samay nawla la bu daggal app do bay ma ka di korti ga ki bi mu bere wa de de wala ki bu bu bo dimbali ma rijal han dar rahman dama fe bari nawle xolal li ngay wax buguma nga xolal wuy ma la gatchal du ma mais wuy ma li ñi refete defal lolu wa legi ko ma bay ma li ma refete ki fi pi lo ki film policier RTL 9 minuit lolu lu jara kal Arona Cheikh à partir de amna koy cheikh Ha ha ha!
Sono si malaj. Baik. Ma baik. Bar patay ba. Ba ki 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 nagare. Ndogolu yalla. Vraiment, je te dis merci. Am touré da lu len di bégué mais di bégué sunu yaay ko xamné bi da rahman di nek da rahman mo modon xex mu di mer karo sec di ko xamné munuñu ko baña wax jerejeuf bi da rahman di lendeum ken ñëmé wul mom mo fi nekkon autant
damay bëgg waxtaané téré bu mag téré bi nga xamantene ni képp kuy borom xam xam ci réew mi ci téré bobu nga jàngé néna la réew mi ñu nekk xam xam ben kaas la woon mané ko fétian naan téré bi may bëgg waxtaané Moussa Mbaye ci la jàngé téré bi may bëgg waxtaané ben bar ci la jangé téré bi lañuy wax sidi erama saway lo tek yow sidi erama sama jang kat bi néna la neex bat mom rek moko def djégatil fi ñu waxtaan ak askan wi oui sidi sidi di ay sidi erama la képp ku jangé sidi erama wa taxol neex neew ni neewat ni neewat ni ni na sidi erama ah wallahi Hey!
Aïe, voilà, merci. Aïe, je t'ai tout le pouvoir, vraiment. Le prophète, vous dites qu'on est vraiment content de nous. Ci li nga xamne def nga ko sen wali joge ba mboro kalen ngeen woné sañ sey parce que tay li ngeen def xébuñu ko ñun wa dëkk bi muna Moussa mi ngeen sété contane nañu ci grand tay déplacement bi nga xamne def ko ak dérangement dañ la koy ñaan ci kanamu ñepp rek nga sanni ci cadre touti sa digënté ak Mounas ki nga xamne mom modi Moussa Boly Bagas Assalamu alaykum mbolo mi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di am bekté lool nak di ñew fi ci jotaay bi man ma ngi tuddu Mamadou Diallo ak suma soxna yele di Fat Ndiaye and ak ñom Serigne and ak ay fréram and ak ñom Babacar and ak ñom Mbay ñom ñepp ci biir ñi nga xamantene vraiment dañuy ñew and ak papa sen ci bëssam bi di ko ko ki muy papa nak mënuñu ko fay ñun wa daru khudus ku yaatu la ku bax la nit ku bax nga ni nit ku am bëgg doomu adama nit ku juk nit ku deggu nit ku yalla baxal motax vraiment bëssam bi ñu ko ci téxaw taxaw di contane trop nak ci bëss bi parce que li dama ci bëgg bi mako waxe mané ko man mi nga xamantene dama bokku ci mairie bi yoré lepp luy culture li sama bëss la du sa bëss kon boy dem man dama fi bayyi motax ma and ak samay soxna and ak samay frère ñun ñëpp ñu ñëw accompagner ko ñëw ci bëss bi té li ma fe gis vraiment contane na ci trop du yox rek ni yalla na yalla dafal borom bëss bi tamit lim ci nam yalla dafal ko ci ndam dafal ko ci soutere mu doon jiglayam vraiment tamit vraiment contane nañ ci jël nañ ci experience bu bari té artiste fi jaar tamit wax deug yalla yok nañu inspiration yok nañu xam xam ci li nga xamné ëlëk mën nañ ko développer suñu commune di len jaajeufal bu baax di len remercier ba lañuy terminer rek ñu dox kilifa gi mom mu am lu ci sanni mais contane nañ trop ci bëss bi assalamu alaykum man mom awma habitude di wax ci tolo sax mais dafa fekk tay nak mom je ne peux pas ne pas prendre la parole ndax ki mom sama jarbaat mag ndeyam be dom ndiyay dom badjana dom badjana man nop ko lol nak ba sa yuma joge won université weekend geureum lay dem teud fa samedi dimanche doga delu war ndax yaayam ak sam papa ño bok ben ndey kon bok da no bok kon buñ koy sargal tay man mi lañuy sargal motax bam ma woyé néma sama sargal yaay bi dafa yexi dama ko né lepp luma mëna japp ci sama at dama koy bayyi té nak tay dafa tombé ak jour bo xamantene la sax mom dafa bari programme waye bu tombé wul won ak programme xamna fi mom buñ fi xej mom xamna dañ ñuy basal fenn ndax ñi avant ma leen koy wax sax demb la leen ko wax yalla xam nako ñu néma yow nga am bëss bu tolli mëno ko wax kenn ba tay mané leen ah xana ñu jéma dabbu rek ñu xol ni ñu def ba dem ñi mëna dem dem waaw Moussa mi nak suñu jarbaat di jarbaat bu baax fokk na ne ba muy jang boole yef yek théâtre yaayam wonama dem wa yow doomu wax ak sa jarbaat bi mom da jangam mi da ko bëgg foy mané ko wa yow lutax nga da ko bëgg foy mu ne mom kat théâtre bi rek la top mané ko yow tamit yow da nga wara nopp gis nga doomu adam lu mu bëgg lolou rek moy jiglaay budé mën nako bolé bayé ko muy jang di dem di théâtre lolou yak lu ko dara kon bu fekkante won na tay lolou amana bu ko yakalon tay bëss bi tay mën na am même du mel ni waaw di sante nak ñi nga xamantene moy wujjum yele ak seen papa ji parce que dama don ñew kër ga ñu yaatal da wax deug fa yalla bama ñewé neugou ndey alima bé lay tut mom mi sax day rusa dugg neeg ba da fay soxla sax ma xamné ki lu moy duggé ci neeg bi daf may baña déranger mu doon kilifa gu mat kilifa nak ma bëgg ko lool sopp ko lool mo gi rakam ji waaw man daal xamna né contane na ci yeen bëgg na ci yeen
dama ngi len di ñaanal yalla and bi yalla bu ko yalla tass yalla doon and gu sax dak yalla doon and go xamantene ni lañ koy and ba yomal khayam yalla na yeex du ko do aljanna ñun ñepp sama jabar ji nak yow la nok batay de bu yebo mom mu leer tonto mom tay rusumako mom tay mom rusumako tay mom dama koy filter tay mom tay mom dama ni dalé guro sax mu ngi jotta tay mom dama ay tak mom waaw duma terminer tamit duma remercier sama andando yi nak parce que ñi awma luma leen mëna fay ndax bu mëna jël auto def ci gasoil and ak yow ñi doon sama jigen bayyi seeni ité am nañ ñu mapil ngay melni signal di tay sa gem wala bon man do ko xolat do wax ngay tontu de man do wax ngay tontu de dama lay wax rek aw ya xam di way man dama wax ngay wax ñaw ngay melni mbotu dus ñaw la wax ken laaj ka wala yo lay deglu ngay mel antenne nonu bajan fi terminal la bo fulo nit bo fi da nga wara nopi waye ñoo bo fi di saata duma ko nangu ya ngay deg fakse man nga dagu ni dam taxa bor be wax ma la ngeen ku baax ñu ni gay na Allah asabra ay baaw ngi ni la ilaha illallah ah bon boy yam len boy boy da ngeen di gawa dede la ilaha illallah allahu akbar a'udhu billahi minash shaitani rajim man xawma lan nga wara jotté ki lan nga wara jotté ki rek la bëgg xam madam nga ma bu tourné wat fi xam ay kilifa waaw bay li ngay def li baxul ni la la wax wala ni bu bouger bu bané ginaaw yo wonal ni rek fess to fess lo jotté ki bu tourné dé bu tourné dé bu tourné dé bu tourné bo tourné yaax sama liggéey bu tourné wala lu gën jotté xalé bu jigen bi xalé bu goor arrière né xada ngay ñu xalé bu jigen lo continue xalé bu jigen bi xalé bu goor la non ki jigen la parce que day sax de légui xalé jigen ñoo raw goor ndaysan dama ci sama kër wa man sacc kat bu mag bi wa mu sacc sama 29 portable ah yow sacc nga mom mu sacc sa portable bu mag li tax ma xam ni moko sacc wa daf ma won ni ma fo nek mané ko ma ngi sama kër wa mu ni dama bëgg nek wa pour pèse xam ni mom mo sacc sama téléphone wa dafa bëgg mewul dafa bëgg mew dafa bëgg mew légui ma wowe oui ma wa sacc dama yakam ci damay dem dama jé sama téléphone ci ko ci bëtu mew mu sacc ko mu sacc ko merci pour doyna merci jerejef nga bal ma yow am nga jëkkat man dede boy teel wax teel wax da ngay jema sa di len fi wer da ngay jema sa di len fi wer yow mëno sa ci kay di mëno ko sa ci kay vraiment may ma wax vraiment man dama yaakaar di won amour xalé ndaw yi da koy def nek te bay yo gëna bëggante fi ci aduna bi babu musa mo bëggante wa dama gis kay dama gis bi maire bi di duggu ñukoy wayal nek te bay bi dem na wo ay délégation momit ni la sama jawar du mo po délégation ba nga top ci ginaaw ba ya nga top ci ginaaw ba musa ginaaw ni yo my pa laajumala waxaluma lay def ogon non te ngeen neex na nak waxal lan la la waxal ngay re waro re fi dop da moy ci quoi sa ci mo dara ci ay fils dama rombo bu ko gala waaw yayi def waaw c'est que mu tek ay koolam waaw man fa pour man day jaay kool waaw pour man day jaay ay kool waaw ma rombo kool yi waaw rombalé kool yi waaw dencal ko ko da ko denc dama ko dencal ana kool kool yi mu ngalé waaw waaw lan nga liggé man sama métier satch la
non sérieux métier mu noble vraiment ma ngi sante yalla bax di gërem nit ñi jappalé tamit parce que xamal dafa non liggéey bo xamantene ni bo ci nekké fokk nga gëm sa bop parce que non vraiment dañu wara jappalé père da ngeen wara wax ak état bi ñu ibil ñu ay ministère ibil ñi tamit ay ay assemblée nationale war nañ fa am ay député té lo ci xamul ñun satti dañu wara jappalé non c'était juste deugul non deugul dañu wara jappalé vraiment président dañu wara ibil ay au cadre de formation ñu former boy waaw ba fa dañu wara wutale bulletin de salaire li dañ ko wara yobbu assemblée nationale deugul ko mu dem fonction de travail comme fonction ni ça va mi ngi dundu bu ngal ça va sa jiron xara ah xamna lu ñak di sa jiron non non légui ya mag rek yor me ci sacc bi nga commencé sacc ak li ñaarat la bon yagul tellement depuis dama fay ta sacc sama roo gi taxal pour arrière non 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 duma ko door def na ci légui 25 ans 25 ans de sacc yagul yagul yow eh wa yow mais li duma ko door président tourner ni bu yax sama ni bu yax sama ni nga wax président sama ligue ya bu yax sama ligue ya ay ni maye dala gis nga boy dama lay waxal ñaari mbir satch du liggey bien sûr eh bu lu wax satch du liggey da ngay def comme sa morom yi ne ci dëkk bi ñi ngi xey suba té ak yor seen ay jakarta di dawali mais lool tam job la kon comme jakarta dama lay ray dé tax ba nga waxal ñi ngi yor seen ay jakarta di dawali ah palati costel am nga jabar yow lay tak defal ni yow dama xamul yow bo amé jabar ak ni nga melni nga teud ba goudi wara simé ko pour teud sa jabar yow loy teud président bi nga gis mi gis personnage bu graw dal koy gis ay ba ci seigne ba oh yow personnage bu doy war ngey gis yow eh yow yow eh fexel ba am micro une fois ki caméra surveillance yow mom bo déwé wax deug ya jaru ñu lay sul dal la wara tégal melentani ñu ko jël yobul sa biir né sul la fa da jéxal do new yow do new carton nga légui nak comme ça ci moy sa liggéey réew mi dunu sétane ay sacc de wiout ay diplôme ak di dem assemblée nationale diko voté xeb li ñu non xeb mako vraiment ba ci contane ni ngay waxe ni da fay mel da ngay xeb li ñu dama li ñu mec dama contane ci sacc bi ngay sacc merci merci légui nak lima bëggoon moy ko sacc lu merci sacc pap la soxlo sacc pap sa pap ñaarat la sa pap 59 la juddu ak sa yakoon léna comme sa pap 59 ans la am dama la bëggoon tej jaaru 59 ans yoy nonu sa pap 3 ans la multiplier par 10 ñaara la 40 ans man ma la tej 30 ans té di jéggelu nak 10 ans romé mais man boma tejé 30 ans da ngay sonno sa bop dafa ndaw parce que man gaay dama len nam té dama len bëggoon séti defal ben 45 ans japp ci té yalla tax rek dama la ko ñaan bu ko défé mo mëna dalu dalu bu baax ndax ay grand du xaf yow sa zar yi xamna bo len tejé sax da lay am len neex comme da nga ñak jom té xamna sa dar ji la nek dama lay baye wa tejé ngay sacc ñu lay tejj dila tejj ba nga dé su la ñu xamné sacc international dé sunu culture bu dafé sacc dañ ko nan saccé amul bour saccé saccé ñu dax yow ya ñëmé ya xam nga la comme sacc la aduna ngi sa kanam madame ma pousse ko yalla ki dafa ñak jom manama ko tejj comme sacc moy liggéey man fa baye ak yalla mu dé lolo say portable après yef yi jeex wa kay joko joko jok contane nak waxal ni waxal ni ni la gor gor dañu yidu gor baal war ci yalla xam nga lu ma jaaxal xam nga lu ma jaaxal ba nga la xamé du tay yow fecc kat ci rew yaa jox ay présidence yow lay waxal fecc rek ngay def ak nopalu yow lay waxal amo loy def lu ni mo fi la mo fayda eh yow lay waxal yow lay waxal ko ma ki yow mi la waxal yow mi waxal bu mag nga nek yow fecc kat bu mag nga taxaw finance ngew yow président yow ba président président yow ya yi ay ko ko fatte yaram ko ko fatte yo eh président foyo Wala sa bop pila Ah
fete jere jom merci boy man na banale li ñepp ngeen dem mais jere jom Moussa Moussa ñi ngi lay contane bu baax parce que nit ku baax mo moy dem bu neex mu ni damay saragal sama yaay amna ño xamanteni ni ni saragal sen yaay moy dañuy door sen yaay yow nga saragal sa yaay wo wa da ngay yepp ñu tok ni lay ñaanal yalla li nga def ni yalla nga def ayat yu bari te li nga def yow rek ya ko mëna def déplacer ay kilifa yi toll ni ci guddigi xayar ak sa teggel man mom duma ne kenn yalla nga ni deggisuma lepp lo xam artiste mi ngi ko deug ci deug bi suma ñew sa biir koñ dina wax ni nga deggé yaru nga respecté nga nit ñi jox nga nit ñi sa jër kon yalla na yalla jappalé ciot mo amul parce que ban mom dama waron ki sax moy mais da nga bax gisante won lu bari mais man luma nit tollu fofu la lay tollu kon ñi ngi lay ñaanal yalla ni nga bëgge téral la sa yaay yalla nga dem dewet nit ñi taxaw fi nga jël mbé mak nga jox ko jox ko sa papa kon wa tege ñi ngi lay condamné té li ngeen def non la nit ku bax di def artistam parce que nit fi mu dëkk buñ ko jappalé keneen duko jappalé té ñi ngi wax artiste yi nga xamanté ñom ñoo dëkk ci ay gox ñoomit bu len yalla maye succès ba fu ñu jaar ñi ngi neen ñu naan leen ñi ngi nalé nani lio waccuma nani waxtaan ak seen wa koñ di nuyu seen wa koñ wacce seen mbop Dof bi ngeen may owe Dof bi lan may owe kan moy dof kan moy dof man wala yeen ndax dof mëna wessu baña nangul yalla togal ci ay jamam ci ay mbinde fam wala xalum karam na bandi adama la brom bi wax mom yalla ci ay misalam dafa teral ay toori adama ni yeen dof dundal su len binde bay len ak sen sago so bende ma xagn mako waru tax ngeen di ma tutal permo jappe mani ap malo may taxawalo sama rafle way ak sama xifaay yeen nit su ton ku juttu am lo manke so manke ñu per la nga tumu ranke ndax ñi fi test tay jomba ñaw ak tipu kare dinañu bare ñi xana len ba sonu mais dooru ñu te sama melokan bi gis nge sama melokan bi misal bu len warona war yem len ni enna fi khalqi sama wati wal ard waqti la fi layli wa nakhri la ayatil li ulil albabi borom xali lay waxal jël len te ngeen xamni ki chef te du la tagu so de nit war nga xamni limu la jox yow te xagn mako du mérite ci yow te du faut ci man barke cheikh malandi laaj nak modi ki ni jox mu nangu ak ki ñu digal mu bañ ana kan moy tof ci ñom ñaar li ñu wara wax ci bopum lañu waxul bu fekente ne japp nga ne rek wax ball tax nga fokk ne ball football la test nako gonfler commentaire la si yene kay yi auto yi grand place yeuh wax sa xalaati ba nopi dal di lay peral rewum senegal mi ku ñu togal tibay rek ngembala ngi lay xaar aha wolof ci bopam ne kon ak mboya sa taatu ndala lan koy xaar ma nek takoratu masi ndax totul kon ak legi na ñom ñep ndoxum glace la ñuy naan dindil li may wax ci amul bul ko nopi walé tapalé kessé mo tax nga dégg ñu naan fenn buy défar mo gën dëgg gu yaax ma ne ko wax joju ay tiaxan la na gis nga fenn du jur lu dul musiba kon nañ ko tek amba ten nañ bu nobe ci neeg yag yag da fay xéñ lima la wax du deñ ma ne ko nak kilifa ci bopam
man na nepp lu nek man na nepp lu ne ba mu dess ab tiaya juy lang waye xol rew mi li fi xew legi so amé pass lang so amul pass lang ndax surcharge yi nek ci auto yi yep ay nit ronkas la ñu melni ay mal ak ki la faute chauffeur receveur client wala apprenti ñuy gis li nek ci rew mi wajur yep na tek trimbor mbabor fu nek gonay difa ëmbé ndax xeyna tanu cër waru gar yi acc ko patta kawakaw warona maye seni dom ñu ne dañuy jaay seni dom te ci laaj ay million yu ndaw ñu yorul ndax lolu jaadu no limay seni mu ñul ko ko sori leer safara lay misal sunu njitti ñoko nara taal limay gis ci rew mi limay gis ci rew mi war nañ ci jog waxti ndax kat wolof dafa ne li di ramni ci ñak bi la jëm bataral gu metti nak waru ci rew mo xamne ni ñi ka jité dañu am fit di yop suñu fit xép million jël suñu milliard di ko passer passeré numu la nexé té ku wax ni tejj la ci kasso bi kañ lañuy am suñu jammi bop ñun kañ lañuy mom suñu rew am yek yek bu wër ci suñu rew tacho len ko way kacior yi may gis kacior yi may seen ñi ngi passer passeré rew mi passeré alalu rew mi les députés à l'assemblée ni sokko intérêt nekew ñu folu du di xiro ak ngaayo nekew ñu assemblée nationale du toorante ay corpagne te ñu la ñoo wara taxawal ndaw rew mi da fay je ñu jog takku taxaw ndax am rew nak bu tolo ci yenn yi il faut ñu jog su laaje jaay bakkan sax ñu def ko a bon entendeur ngeum rek ko wor voilà merci ay jëj tattu wat ko bu baax vraiment ngeum le fou di ko xamne dañ koy wowe ngeum le fou ki région de bion mo nek ko xamne tay vraiment dina la ar daf ci def liguey bu am am solo muy dem partout au Sénégal muy ngeum le fou mais sa suné bo deglé li nga xamné mom moy ay textam dang ci jang ci bi wax le fait ngay organiser tar nit ñi genn fexal seeni xol genn seeni kër ak pression yi nit ñi nekk lolu limu mëna jur ci doom adama kenn xamul lu mu doon les gens pensent que le théâtre c'est uniquement pour faire rire mais c'est un métier qui soigne ñun xam nañ ci dara parce que moy suñu domaine ni ñu xam ñu bari ci théâtre lañu xamé parce que mom lañu jang ci école nationale des arts ba diko fa jangalé donc xam nañu théâtre limuy fajj ci doom adam xeyna nak am nañu ko ci xam am nañu ko ci xam mais fils am lay ñaanal yalla en plus de ñaan yi nga xamanteni ñi fi jaar ñepp ñaan nañ yalla yalla nangu ñaan yalla na la yalla def lu mag auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ginaaw bañ santé yalla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñara wayjur di sant du ko jittal suñu wayjur bu goor mam ali sek ci tek suma yaay nday alima fay di wax ni awma sen fay limay ñaan rek moy yalla balen fi ba ci kanam ba passu makke di ñew ak xewal yu bare di wax tamit ne cant ak ngeerum ñel na kep ko xam tay jël bu nga bes bi reyal te mënu ko tutil di sant wa tengé gep ku lum da ngay joom dañal wala bo joomulit do matal waye mënuma ñak bañu sante population Dar Rahman bepp wa joko aussi tamit AIC bi gis na sen teway amna solo lol barke Seigne Touba comme contane parce teway rek dafa neex waxuma la nak yigit war sen doole defar ko ci waye aussi tamit di sante ki nga moy l'international Paka Boy japp na ci bes bi ndax yekati na xaju bari dal diñu koy jox tay amana kon bu festival bu réussir momi japp na ci di wax tam aussi mention spéciale ak ñi nga xam tane ñoy wa tim dole Moussa Bari Bagas wuyu ngeen seen tour te li ngeen di wote aussi ñun ki yeen bien vrai que nak tim bi nak nekul bu Moussa Kassé la manam pour ñun ñep la waye tay taxaw ngeen ma ba fu taxaw yam ba gis nako
di wax ni awma sen fay ndax depuis 6 mois ci ginaaw yeneen ci di defar di réparer di xol lan mo wara taru bes la mo ci ne kon donc manam am tiant gi amna commencement mais amul fin voilà de ko commencer ci président bi Aliou Badou présidente Ousmane Mama Ngom bolé président organisation yow néna la yow lo organiser wol lek jaarul yoon ndaysan di sante Aliou Seydi ndaysan secrétaire général bi yow amo morom Aliou Barke Serigne Touba Mbacke amo sa fay gisna taxaway bi gisna choono yi Lamine Sarr Djoundé Alanzo Mambara Baye Gore Mustapha Ousmane Samb amo sa fay Ous Barke Serigne Touba Mbacke yowum yalla lay bayal Sala Mama Ngom Khéri la yandé Khadi Sek Aissatou Nabou Ya Dan way ndaysan nogay fay tola nday marem awma sen fay ba ci ay dañjaami ngam sax seyna xam nga munu manam lim ku lim dar da ngay joom kuñu tuddu rek jappale wala gëna bëgg barke Serigne Touba me tiant ak gëreum dal xamna amna commencement mais amul fin gi may tiant ci yeen barke Serigne Touba Mbacke di sante aussi tamit wa ICJ ku ne xamna ni tay fiñ doon defé programme doyon na war Dar Rahman aussi tamit suñu mbéddi yépp dafa xawon doy war mais ñew indi sen auto indi sen matériel ñew défar fi yépp bam set wicc ba tay ku nekk mën fi tok kon maaso spécial aussi tamit ICJ ñu ngi leen di sante di leen gërëm bu baax baax di sante Dame Touré bu baax ni japp na ci bës bi wax deug yalla ndax gis nañ porte yi gis nañ yu bari bari yoon tay japp na ci voilà di sante Dame Touré ak ñi nga xamanté aussi dal Pape Sène mi nga xamanté jogé na mboro ñew def déplacement ñew japp ci affaire tamit ak délégation amuñu sen fay comprendre nga di sante marine yépp ak parrain yépp bayuñu kenn amana ku lim rek da nga dul matal waye sante nañ leen sante ko am commencement mais amul fin di sante mort sama xarit bobu ndaysan mom nga xamanté ni yëkëti na ay bijou yu rafet ma sha Allah yu ser kon donc lolu tamit lu rafet la té lu roy la ci man Barke Cheikhoul Khadim ñew ni dama jappalé ci sargal bi nga xamanté mo ñom sargal suma yaay alias lo suma grand suma conseil suma lepp fay ñoxit gisna déplacement bi yeet worna yalla amass ak fay donc ñu ngi sante bu baaxa baax baax ñepp di gëremat ñepp Baye Dame Touré yow gisna taxawal di sante chef de quartier Dar Rahman yeb aussi tamit demb gay aussi tamit mënu ñu ko ñaka tuddu sama Baye Tourondo bobu xam tane ndaysan momit jël ab taw bu god dal dama koy tuddé koké dama fayam ko sonu ci bës la Barke Serigne Touba lettre yek yeen bagage ñu doon def demande yek yeb moko ñu bind Barke Serigne Touba Mbacke demande bepp lepp luy walum keur ci côté demande yek lu bari mom demba tay jëm amana tay bo ko doon bind xam nga ak projet festival bi mom moko defar sonu ci lool xam nga ñi ci japp dal bari na ba dal maaso social yeen ñepp képp ku dégg sama kaddu xamane tiant ak ngeureum ñen na la am képp ko xam tay ji ya ngi bëggé wala képp ko xam tay ji joxono nopp ak bop man awma sa fay awma sen fay yeen wa Dar Rahman yeen wa jor ga gep yene sama doole amara nak xat xat yi mo ki mais on nñ ci ñepp nak xeyna ñepp ñew nañ wa gu aljana yi wa teenu nguy xam nga wa xandalu ñepp dal ku lim dal da ngay joom amité ñum ñepp xeyna mais mëno gis ñepp ndax affaire yi xatna wax dafa xaw jafé ta ku ne xam na ni choono yi ak yi boy lool waye hôtesse yi awma sen fay Barke Serigne Touba Mbacke gis na taxaway wi dikat sa xaj dama ko ci ay hôtesse ñew xam nga dem fa yatt ñew rek ngir taral bes wi Barke Cheikhoul Khadim awma sen fay mala ni ñaan rek guddu fa nak wër le kenn ku ne la ngay yott sub sey yalla ko sun borom defal di sante aussi tamit sama jabar yi nga xamni ñum la nekkal ci kër gi de ko commencer ci face bi nga xamni mo moy mag Sini Gadio Khadissou comprendre nga awma sen fay suma jabar aussi tamit suma soxna Maymuna Ngom yeet may ma ngi lay ñaanal guddu fa nak wër le ndaysan ak njabar gu barké dundu ba khadim mi aussi tamit tay ji dila defal li nga mo may defal day alima di wax ni xar xar yi la rek waye yéré bi gri bi ma jëk sol sax mom moko xoti dem fay ñew dama lo naro so mané ko ma ngi ni amu lu ma sol lu genn mu yëk mu ñu yëkëti yéré dama la ko don baay ba ci bës bi ma sargalé lako waye jër ko nga sol ko nga ñew ci bës bi lo defal moy surprise bu reey reey wa deug yalla ma sañ ci lo lu rafet mo ci japp li sama yaay kon awma sen fay Barke Serigne Touba Mbacke gis na taxaway yeen ñep suma grand frère de awma sen fay Khadim Ahmed amana tay li bu gën ñewon ne li du fi am
di wax tamit ke ni ak xam sama mag jigeni ma anta nday sosé sukay gisna sen taxaway gisna dolel gi barke cheikhul khadim so rakay tamit xam nga suma waxe lamine waxna ñep awma sen fay gisna taxaway gisna aussi bu fi ngeen ma tek di ñaan yalla ñu yalla musul ci chat daxal ñu manam seytane mu baña xat suñu digeenté xaju ci sax nak waye des fois mu jëm ci xat xadilu waye na xam ni fi amu fi place barke cheikhul khadim ndax ay doom ba yo xam tay mëno xam ki ki mo jur ki ki mo jur ki lool nak amana ci suñu nday la muy bintu diouf ak nday alima ci andu rafet bu nga xam nañ ko ci kër gi ba tay ji xam nga ba legi ni tay lu neexat ci barke serigne touba mbake asen suma yaa joju o mo sa fay barke alcorane karim ki na fal tay lu mom el rek wala wala fuma tonu rek yeen la ndax a chaque fois tay lu xale du ñak des fois mu def manam di jalgati mais tay djoubé rek ngeen tegam ci yoon son pap sek mom mention spécial nena ko mom mom moy sama conseil barke cheikhul khadim sama pap dund nañu di def ni ñun def ñu ci def ci ñun full ak fayda ak am ak jom ak tamit manam yarñu waye bari lo xamne sama pap sek mo koy def ci ñun barke cheikhul khadim a chaque fois même buñu buñ defé buñ dalgaté sax mu oñu atelier Moussa Kay jël ak bang bi tok di ko bax du def li du def li du def li di lay expliquer nit bo bëgg am jom ni ngay def mu bo xol say morom xol li xol li amana ñuy dox ci lool te depuis lool rek ci ñuko kon papa dana la dundal barke cheikhul khadim di wax tamit suma rak yoy nek fo tamit ma len sante ale baye omar cheikhuna baye ousmane ñep gis na manam teer gi ngeen ma jox barke cheikhul khadim donc kon awma sen fay kumu tuddu nak sa tour jappane wala gëna bëgg motax sun borom dimbali ma ba yow bama fatel la ndax munuma lim ñep waye dal fu contane yam contane nako fu wala fu mbekté ayam rek am nako arono sek su mul tuddu won rek dof barke cheikhul khadim gis na sa taxaway yow tay amana lepp yow la ndax tay ya def ci ñun théâtre def ci ñun lu bare bare tay bañ am courage def yenn yi barke cheikhul touba mbak amo sa fay jibi ku ne xam na sa ki def am problème du yon sa ñukay wax ñuy wax sa tawat waye li nga def mo reuy mo tax il faut ñu tuddu ko di sante jibi cheikhou arono sek ben bar ngeum lu fu xam nga ak wa teungé gep pap ma mort ibrahim bay soppé Assou Malick xam nga am ñu fayam wax deug yalla déplacer wu deux fois ba trois di ñëw fi di xol xol espace buñ ko defé yoy yeb mo ju doon japp comprendre nak Ahmed Fatay mënu mako ñak bañu tuddu wax deug yalla ndax acte yi rafet yu am solo yi nga xam de ba def nako ngir ñun Barke Serigne Touba xam nga rek and ak ñun dem outil tissu bu am tay ji mom lañ doon jox sama tante Bintou mom moko jënd moko ñaw Barke Serigne Touba Mbake xam nga japp ci bagage yi tamit ñaw yi moy lool non dërum buñ ko jox ak yene gum ci and ak yeneen geneen yo xamanteni mi ngi ci doon jappale bu baax baax comprendre nga amane dal ku lim djum wala do matal mais amo sen fay ñep Barke Cheikhul Khadim di sant tamit artiste fi ñew ñep mo xam tonto tofa tribunal ñom serigne neex wa teon poli wa ties comprendre nga ñep dal ku lim dal da ngay djum santa mbay gis na tamit taxaway bi amna solo contane na dal ci ñep ku mo lim ku mo tuddu do mangi sargal yaayam am yaay ju bax ni li deb musange do mangi sargal yaayam waaw sargal yaayam mangi sargal yaayam sargal yaayam am yaay ju bax ni lay mel musange yaay do mangi sargal yaayam do mangi sargal yaayam do mangi sargal yaayam am yaay ju bax ni li deb musange do mangi sargal yaayam sargal yaayam waaw do mangi sargal yaayam sargal yaayam am yaay ju bax ni lay mel musange